xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Abdoul Mbow di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di porte-parole adjoint ci biir parti bii di APR démb ginnaaw ba mu demee ca France di fa daan taseeg ñu féetewoo ci parti bii di APR ngir gën a daal di massifier parti bii di APR kookee yëkkati woon na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax waa parti bii di Pastef ak duo présidentiel mu daal di nekk ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Abdoul Mbow ne lu leer ba am moom mooy que ne parti bii di Pastef du akub parti politique waaye akub secte la nee nag lu leer ba am moom mooy que ne mbóot yu daal di nekk ci biir parti politique boobee di Pastef luñ bëgg moom mooy imposer coûte que coûte dictature ci réew mii di Sénégal daal di wax que ne képp ku bokk ci parti bii di Pastef mën ngaa daal di diriger war ngaa daal di bokk si ñu ñuy tabb waaye nag képp ku bokkul ci parti bii di Pastef waruñ laa tabb kenn warulaa daal di considérer waaye tamit képp ku yëkkati ay kàddu daal di àddu ci ëtt politique bi te li ngay àddu arrangé wul parti bii di Pastef nañ la jàpp daal di lay tëj ci kaso bi ne li ni mel moom mooy taxawaayu ñi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci parti bii di Pastef waaye tamit kii di Abdoul Mbow daal di woyal ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ginnaaw bañ leen tabbee ci bopp réew mi ba tey ñooñee daal dinañuy wane seeni limite wane nañ Sénégalais bu baax que ne du ñoom ñooy génnee réewu Sénégal ci guuta gi nga xam ne moom la daal di nekk ne ñooñee bañ leen tabbee ba tey amuñ benn solution jëmale ko ci wërgu yaram bi ci réewu Sénégal ndax ne wërgu yaram ci wàllu boppam dafa daal di feebar ci réewu Sénégal ne tamit njàng meeg njàngale bi moo ngi daal di sooxe ne économie bi moom waxuñu ko ndax ne dafa daal di dee wet ci réewu Sénégal te ne sénégalais lu ñu xamul moom mooy que ne ci benn at régime bu bees bi daal dinay leb lu tollook 2200 milliards de francs CFA waaye ne loolee amul fenn fi nga xam ne dañ koy daal di sentir ci économie wu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.